dikkati naa xam nga mbégteel la nga gestu ñu ne la xët tàppi laataa ngay laajte lu xew ñu daal di lay galgal yëkkati ba biir weex daal di teg ci suuf ndengeeñ tribune yéen a kaay nan man dafa mel ni Khalifa Ababacar Sall ki gaayam yii la ñu def na coalition Yewwi Askan Wi gaay yi Yewwi nag mer ba futtu mënuñu leen ko baal moo tax keroog ca yeesalu bureau assemblée nationale ba metti na ci ñoom wala waaye Yewwi naan waa xaab dañu leen wor ndax Barthélémy Dias lim leen def keroog ci dialogue national bi wor dëgg la waa ji nag jaar na ci porox ndollu ak fu mu mënti jaar fexe na ba candidat moom bokk ci élection yi te loolu dara du ko dindi vox populi naan maan en tout cas keroog ci assemblée nationale la fa am xaab day ma nga jàpp ci loxol ay député am naan leen tenkiw na ngeen ko defee noonu la Abba Mbaye naan Khalifa Ababacar Sall ci boppam moo ne leen démissionné leen ngeen nekk ay député yoo xam ne non inscrit lañu Abba naan leen mani la tey jii nii ñi nga xam ne ñoo doon woote gatsa fan lañu féete ci réew mi bu ñu woote wul woon gatsa demoon wuy ji mbaa tey na duñu bokk ci ñi dagaan baatu réew mi dañu ne woon Ousmane Sonko ñëwal ci dialogue bi ngir nga am saafara ci crise politique bi nga xam ne moo am ci réew mi waaye xeex ak état mi nga xam ni maar day taali état daa am doole loolu daal du woon solution Abba ne tey jii ña ko doon woo ci gatsa ga ba Sonko tey ma nga prison tey ñoom ñëpp candidat lan Le Quotidien naan ko déet Ousmane Sonko kay nekkul prison moom Sonko mi ngi fii ci l'hôpital tëdd bés bu yàlla sàkk ci gaf ak askan wi ñu fayal ko ci fanweeri junni juróom-ñaar fukki fan ak ñaar tey jii Ousmane Sonko nekk ko l'hôpital état bi nag mel ni ku ragal jël Ousmane Sonko tàbbalaat kaso Abba naan en tout cas ñi ko teg situation bi tey ñoom ñëpp candidat lan tribune yéen a kaay naan leen fël ngeen ngir mi ñu sàmba dama ne candidature yi bari na lool ci Yewwi Askan Wi te Yewwi Askan Wi daanaka ay calcul politique ay manœuvre ku ne di jaay sa moroom duuf xel di jommalante ci biir ne sikundik yéen a kaay bi naan maan moo tax na coalition ba daal dinay tasar ña nga xam ne nag daal dinañu doon bàyyi daar Yewwi Askan Wi ba ñu xoolee xam ne daal groupe d'amis la boo xam ne mbir mi daal ci pëcc xoolay daal di mujjee ndax ànd bi ci boppam dafa desoon ña nga xam ni gisoon nañ lii xam ne mbir mi ci tas lay jëm te ñu bàyyi woon ca ndorteel ga anañu riigu leen ci siis ñëw jàkkaarloog askan wi te bu ngeen jàkkaarloog ñoom dëgg-dëgg du ngeen sëgg ndax tey jii la ngeen bañoon ca coalition ba ci boppam moo fa am ña ngay damante laa la wax ci seen biir Dakar Times naan maan waxtu woowu day Amadou ngay felaale moom premier ministre nag dem ci kër kilifa diine yi diggante Saint-Louis Richard Toll Fuuta ak la ko wër naan leen yéen laay wër Walf Quotidien naan maan waxtu woowu Khalifa Ababacar Sall moom daanaka day yot ci réew mi diggante Pastef nee nañ ko bëmbax acca Benno Bokk Yaakaar sañu fa dem fi mu ne fu xaaf di féetee mooy coow li 24 heures yéen kaay naan kon en tout cas parrainage ci mitti na de ndax am na ci ñoo xam ne laa ne la ngir am parrainage jafe na ci ñoom Pape Djibril Fall naan waa diaspora xàmmee leen ñaam fukk ak ñetti député ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ci maire ñoom soxlawuñu parrainage citoyen dañuy def sabotage Abdourahmane Diouf naan fi mu ne daal coalition yu mag yi lu ñu am moyen yeneen parrainage duñ ko def de dañuy kar daal candidat yi nga xam ne bokkuñu ci coalition jël parrainage citoyen yi nag daal di leen bàyyi ñu ne tocc Dakar Times naan kon en tout cas Amadou Ba moom ma ngay doxal wel l'observateur naan kon doxalul dara moom Amadou Ba dañ koo tënk ñàkkug liberté jàpp na ko moom Amadou Ba puusul paasul xeexul attewul xeex Amadou Ba calcul yi bari na ci moom ci boppam Amadou Ba mani la dafa wéeru ci ginnaaw président Macky Sall te wéeru googee mu wéeru ci moom nar naa mitti wala fi mu ne nag bu xaalul yoonu boppam bu waroog bu président Macky Sall gaa yi day mën nañ bank seen loxo bañ koo woteel te bu démarqué woo it Amadou mën naa métti ci moom de ndax bilan bii muy joxe bu président Macky Sall la du bosam discours de rupture moom mënu ko moom Amadou Ba te fi mu ne nag waa biir coalition ci boppam te ñoo njortu nay bés bu ñu jàppalee ba Amadou Ba mi falu war gay tàbbi ci ñoom dana métti ba maar day taali tribune yéen a kaay naan man demal ba Tambacounda xaajoo ñaar la fa coalition ba def ndax audience ba nga xam ne Amadou Ba daal dina koy def te waxtaanul ak ay nañu Sidiki Kaba loolee nar a ñàkkloo coalition bi ca Tamba l'évidence yéen a kaay naan man ca Diourbel it boo moytul lu ne mel dina fa am di ndax nag Moustapha Guèye ci boppam la ñu wax mu woote fukki maire ak ñaar ya nekk ci Diourbel kenn naa dem wuy ji ñu ne déetawaay ñu wax Omar président bu mairie Sénégal yi mu woote ñetti maire wuy ci fukk ak ñaar ya moom Fatou Diané ci boppam ministre bi woona mairie Diourbel yi te tëj ci kenn nangul wuy ji ndax nag mairie nee ñu fukki weer ak ñett ngi nii ñu bàyyee leen seen bopp kenn woowu leen kenn nemmeekuwu leen ñu am fu lay dëddu na coalition Benno Bokk Yaakaar daal di koy wan ginnaaw te fi mu ne nag bu élection présidentielle yi wéyee nii ma ne la coalition Benno Bokk Yaakaar dana tële ca diwaanu Diourbel te boo moytul laj ji lay def ndax waxuma la mairie rek waaye ndaw yi responsable yi ñëpp raxasu ca coalition bi tribune yéen a kaay naan man la leen dal di dalul sigi coor foofee Lamine Mané ma ne la daal dina yëngal gësam tribune naan maan borom mouvement jant bi daal dinay dajale waa sigi coor yëngu-yëngu am ci wàllu politique foofee waaye ay financement juddu ca tribune yéen kaay naan maan booba Malick Cissé sociologue spécialiste ci wàllu politique urbaine ma nga naan Amsatou Sow Sidibé yaakaar la goo
xam ni nii sénégalais yi mën nañ ci wékku laas naan maan en tout cas Anta Babacar Ngom dikk na tribune yéene kaay naan maan moo taxit APR ñàkk nañ kenn ku leen doon jàppale muy Sidi Mokhtar Koli ma nga xam ne tey jii takk nay bagaasam dem jàppale ji Anta Babacar Ngom Sidi naan dara naqariwu ma ci APR lu dul sàcc gi nga xam ne ma nga fa bari lool ñu koy sàccalal askan wi te furaas daal di xidéem du mujjee fenn moo tax nag damay xool dëgg-dëgg koo xam ne loxoom set na ma daal di ñaabari dem ànd ak moom yéen kaay des médias bi naan maan laaj bi samp mooy ministère bi nga xam ne moom lañ dénk bonne gouvernance dénk ko promotion des droits humains loolu nag ban xeetu ministère la le mandat naan maan booba Bougane Gueye Dany mooy parrain d'honneur bu LISCA le témoin yéen kaay naan moom Bougane Gueye Dany dugal na loxoom ci xeexu woppu cancer gi direct news naan koon demoon na bokk ca seen randonnée ba ngir xeex woppu cancer le mandat naan koon moom ay doomam kay ñoo daal di soobu ci xeex bi l'évidence yéen kaay naan maan mobilisation bu LISCA bi Bougane Gueye Dany dugal na ci loxoom tribune yéen kaay naan Bougane Gueye Dany nee na tey jii xam na ne moomi sekk génn àdduna te dara waralu ko lu dul wopp ju bon jii di cancer tey jii nag moom Bougane Gueye Dany ne tey sama yitte yëpp dama koy def ci xeex woppu cancer googee ndax fii ci réewum Sénégal téeméer boo jël ci ñi nga xam ne am nañ wopp joojee juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar sëngéem nañu jaaxle nañu ndax koppar goo xam ne mën nañ faj mu cher loolee moo leen daal di sëngéem loo feebar bi metti lool waaye faj ko daal di cher lool moom jiital gëm sa bopp naan tey dugal sama loxo ci xeex bi wareef la te wareef googee duma ko wàcc Walf Quotidien naan kon demal ci l'hôpital Sénégal yi bari na ci ñoo xam ne ñi wopp ba tënku ci ay machine fi mu ne ñi ngi dunduk jafe-jafe yoo xam ne maar day taali le mandat yéen kaay naan man coow li du foofu kese de ca wàqi naan nim zaat mani la maire ba Racine Talla ma ngay wax ne jàngalekat yi matuñu foofee na ci nguurug Sénégal daal di wax daar lu ko may làmbaay mën na ñaaw à tout moment foofee moom Racine Talla naan fi mu ne ndongo yi jàng lañ bëgg kon nag ministère biñ ko dénk na daal di gëstu gox boobee ngir njàngale mi mën faa ñoŋ jàngalekat yi mën a doy vox populi naan man dem sigi coori daanaka jaxannama la gaa yaa ngay def pétition ngir bato yi daal di dawaat libération yéen kaay naan man nit dof génn na kaso waaye tey la gën a tar ci waa Pastef yi ca sigi coor moom lu toll ci téeméer ak juróom fukk ci ay détenu politique bokk na ci ñoom ay ndongo ñi ngi ci xiifal fii ci Ndakaaru moom Falla Fleur Mati Sarr Niang Aji Ndaw yéen kaay bi naan man ñi ngi leen jàpp waaye nañ leen jàppee métti na seen nekkin ca kaso ba métti na ba jéggi dayoo yéen kaay bi naan man waxtu woowu Thiaroye sur Mer seen bëkk nañ ci xottu gerte benn pipeline bu saar moo daal di am fuy te mën na leen jural musiba à tout moment libération naan man musiba gaa ngi nii de Abibulaay Dieng mi nga xam ne waa ji da ko faatoon ca Paris njort ne moo sàccoon téléphone am gaa ya fekke woon mbir ma ne Abibulaay mësta sàcc téléphone am te faat gim ko faat moo ñaaw ndax jaasi la jël daal di xar bopp ba ca digg ba xar wa dafa ñaaw ba nii nga doon séene yurga yéene kaay bi naan man Aubin Makiadi mi nga xam ne moo def lu ñaaw lii di congolais tey jii lañ ñuy tàmbali ab atteem ca Paris ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm